أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte lool ñëwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jataay bi nga xamante ni moom la ñuy am di ko baaxoo ànd ak yéen ci jataay yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee fii ak gàmmu. tey jii nag niñ ko xewoon démb rek ñetteelu jataay bi li nga xamante ni moom lañ ci waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci nekk xam na ni sëriñ bu mag gi waxoon nañ cofeel gi nga xamante ni moom la am ci moom, waxoon nañ tamit bëgg gi nga xamante ni moom la amoon ci moom radiyallahu anhu wa ardaahu. mel na ni nag cofeel googu dafa am tuuti lu ñu ci dese woon, ñu bëgg koo mottali ngir door dem ci ñetteelu jotaay bi. ndax sëñ bu mag bi radiyallahu anhu moom mën nañu wax ni dundam gépp daf ko boole woon am cofeel gu dëggu, waaye am cofeel gu rëy, waaye am cofeel goo xamante ni maanaam kenn mënu koo misaal. kenn mënu koo misaal ci wax, kenn mënu koo misaal ci bind. ndax loolu li ko waral moom daf cee àggoon foo xamante ni maam dafa kawe. loolu nag moom moo ko jural dafa àggoon ci xeetu cofeel ba nit ki di nga am cofeel ci moom ba àgg ci moom. loolu ñu doon tuddee bahrul ashq, mooy géeju cofeel. nga xamante ni maam tey su fekkoon cofeel dafa am fu mën a yam, moom sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ni mu demoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àggoon ci lap ci géeju cofeel. loolu moo tax mu daan wax ni gharaqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal qabul. maanaam cofeel de bu doon ak géej la, man dama caa lab. nga xamante ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkoon cofeel ak géej la, man dama caa tàbbi ba laj ca. nee na loolu nag wa artaji minhu ridaa wal qabul, loolu nag ma ci yaakaar ak ngërëm ak sunu subhaanahu wa taala nangul ma ko. waaye yemul foofu, Mamar waneen xeet waxin mu waxaat woo xamante ni xawtu sore goowu wax ni gharaqtu fi bahri mahabbati rasul. maanaam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci moom fenn fi am ci moom cofeel gu kawe. maanaam su fekkoon maanaam lu nit di lab la, man lab naa ci. mooy gharaqtu fi bahri mahabbati rasul. maanaam tey bu nit àggee fenn fi ci géej bañ naan lab na, Sëñ Tuubaa nee na moom foofu la àgg ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag wa bahri xubbi abdihi alxibbi alxalil. maam loolu lépp nag lab gi ma ci lab mooy bëgg kenn képp moo ko waral, muy bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni xaritub yàlla la. loolu nag bi mu ko defee dafa am lu mu ko jural, mooy daf ko àggale woon ci dimension boo xamante ni mu mujj na xam ni lii bëgg xamal àdduna sépp, bëgg xamal képp kuy mbindeef ni la man amatuma kenn ku may bëgg, amatuma kenn ku may am cofeel ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nan la mujj doone mu doon wasilaam, mu mujj mu doon diineem, mu mujj mu doon farataam. cofeel gi mu am ci moom mujj doon loolu doon farataam, waaye doon leer xolam, waaye doon ab yóbbalam, waaye doon ak rafetalam, waaye doon ak léppam. loolu moo tax yonent bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kaana yuhibbu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujj mu nekk jannatahu, nekk àjjanaam, wa faridatahu wa naafilatahu wa nuura qalbihi. mu mujj sax mu àgg foo xamante ni bëgg gi ak cofeel gi moo mujj doon leer xolam, wa kazalika wa zaadahu wa xusnahu. yooyu nag benn bu ci nekk waxal na boppam ni lii moo waral
bëgg gi ma ko bëgg ak cofeel gi ma am ci moom mu doon sama diine doon sama xol doon sama lépp moo tax mu wax ni wasilati wa jannati muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi sayiduna muhammad mii nga xamante ni moom laa bëgg moo doon sama wasila moom moo doon koo xamante ni sama digg ak yonent sallallahu alayhi wasallam sama digg ak yàlla subhanahu wa taala moom mooy jaaruwaay bi nga xamante ni moom lay jaar ni nga xamante ni ñun njabootu Sëñ Tuubaa ñëpp maanaam Sëñ Tuubaa moom moo dox suñu digg ak yàlla loolu moo tax nag moom diggam ak yàlla mu jaarale fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon wax naan wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bëggeel gi ma ko bëgg ak asq gi ma am ci moom mooy cofeel ba mujj lab ci géej cofeel mujj na yemul foofu waaye dafa mujj nekk bëgg googu doon farata ci man doon sunna ci man waaye doon tamit bëgg gi mujj mu doon naafile ci moom xam nga sëñ Omar koo xamante ni bëgg gi nga bëgg nit àgg na jëmmi bëggeel gi rek doon farata ci yow waaye doon naafile ci yow kon loolu mbir mu ama am solo la waaye mujj yemul foofu na mu mujj nekk àjjanaam bëgg googu nga ko bëgg rek mu doy ko sëkk ba mu doon àjjanaam waaye mu mujj doon tam aw layam bu ëllëgee mooy li nga xamante ni moom moo koy ràmm loolu moo tax mu naan wasilati wa jannati wa junnati waaye waxaan na faneen ni moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cofeel gi ma am ci moom ba mu waxee ni moom mooy sama wasila daf caa toftal ni waaye wa qudwati moom mooy ki nga xamante ni moom mooy sama royuwaay moom mooy sama kilifa wa jaahi muhammadin xayril warazil jaahi moom képp mooy ki nga xamante ni moom laa yaakaar jël ko teg ko sama kanam mooy ki nga xamante ni moom mooy bindikat bu mag bi ba tey jël gi mu ko jël am ci moom cofeel nee na su fekkoon ni am na ab jaaruwaay bu ñuy yem fa la nit mën a yem nee na loolu moom mooy li gën a kawe ci li mu am moo tax mu doon wax ci genn xasida ni wax ni bugyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati li arabi su fekkoon am na yitte ji gën a rëy kenn ku ci nekk am na yitteem ju gën a rëy moom la gën a fonk ci àddunaam Sëñ Tuubaa nag moom yitteem ji gën a rëy ci léppam mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li muy tegtale mooy moom fi mu àggoon ci cofeel diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam neexut a dab ndax mujj na mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekk nuuru qalbi mooy sama leeru xol moo tax ma daan wax ni muhammadu nuuru qalbi astaniiru bihi leer bi nga xamante ni ci lay leerloo ci lay balloo lépp lu may def ak lépp lu may bind kooku mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñi mu mujj dem ci moom mooy mu mujj nag àgg ci moom foo xamante ni mës ñoo gis ku fa àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam balan la ko jural digg mag yoon sallallahu alayhi wa sallam moom mu gis ni nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga ji ko yàlla defal fi mu àgg ci teraanga moom daal bëggatul yoon sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati ab tànkam di ko teg ci suuf moom bu sañoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu tegee tànkam ci ab lexam la koy teg bu jugaatee bu teggiwaatee ci ab lexam la koy teg kon foofu fa la cofeel mën a yem moo tax mu daan wax ni xadi jaaltuhu turaban alayhi waaye ak a neexoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànkam yu tedd yooyu su ko yëkkatee mu di ko teg ci sama lex bi lexam yu tedd yooyu radiyallahu anhu yaa laytahu laxadani bi fadlihi loolu nag ak a neexoon rek mu dimbalee ma ko yaa laytani laxadahu bi fadlihi loolu de maa ngi ñaan ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam ay waay bu ma ko mënoon a dimbalee xoola waxin wu neex woowu waaye waxin wu yërmaane jooju kooku mi ngi wax ak sang nit koo xamante ni dafa fonk ki muy waxal moo tax mu daan wax ni qadi wiqayatan li rajulin mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba mooy sama lex bi
jëlaat naa ko teg ko ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jéggi ngir lépp loo xamante ni lu ko nar a jam la bu mu egsi ci kaw tànkam xadi jaaltuhu wiqaayatan li rajulil mujtaba min shawkatin xam nga bële dafa waxoon rek ni na ciy dox nu mu ko neexee fii nag dani dama koy jox mu ciy dox lépp lu ko nar a jam man na ma jam su boobaa lu ko nar a jam rek man na yem ci man kon foofu mooy nit ki wala ki liñ xam fi cofeel mën a yem loolu nag lan la ko jural mooy jataayu tey bii nga xamante ni mooy ñetteelu jataay bi mooy bi mu demee ba àgg ak moom ci digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag mu mujj na xam ni fa mbëggeel yam njobbaxtal ga gaayatal mahabba wala gaayatal ishq fa la mën a yem la ca des mooy nag di ko jox ay addiya muy hadayahu ila al habibi ndax àgg na ci moom cofeel foo xamante ni lu mu xalaat muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu def muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ay yëngutoom mboolem léppam di cofeel ci yonante sallallahu alayhi wa sallam mu àgg nag mun kon man amatuma dara lu may def mooy lu ma yorete naa ko jox sallallahu alayhi wa sallam foofu li mu fa njëkk a tàmbalee rek mooy Serigne Touba bala ñuy ñëw ci leen ni dundam gépp boo xoolee ay njaboot ak njabootam ay dëkkam mën nga ne wax ni lépp dara génn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ñëwoon ci ay njabootam mën nga wax ni ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde góor ñi ak jigéen ñi àgg na ci sax maanaam ba yenn tur yi da koy baamu da koy takraar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamad Lamine Baara Cheikh Mouhamadul Murtada Cheikh Salih as-Salih benn bu ci nekk rek mën nañu lim di lim ba àgg ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam gu jigéen as-Sayida Fatima nga xamante ni tudde na ko ñaari yoon kubra ak suxra bu mag ak bu ndaw loolu li muy firndeel mooy moom lépp lu mu am jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag addiye yooyu nag lan la ko njëkk a jox mooy jox na ko ak ruuxam jox na ko aw ñoñam jox na ko ay këram waaye réew mi mu dëkk sax Sénégal jox na ko dama wax ni réew mi moom fi ni nii kenn ku ci nekk jàppal ni ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk ndax Sëñ Tuubaa moom joxe na ñëpp boo fi kenn xëy na nag danañ def settee di wax ni xëy na mën naa am mu jublu woon ay dëkki boppam waaye waxtaan moom su waxee sama réew mën nañ ciy dégg ni Sénégal kon Sénégal ku fi nekk rek jàppal ni ci addi yi Sëñ Tuubaa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bokk moo tax mu daan wax ni jumlatu maali mboolem sama alal wa midaadi ak samay daa wal qalam ak sama xalima yi may binde hadiyatun lil Mustafa babi niam loolu def naa ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan tey nag dikk naa tey moom dama daan yónnee ak a bind ñuy jokkalante tey nag dama dikk indaale lu am solo lan la indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daf koo bëgg a jote mooy li mu am yëpp mu daal ko jox moo tax mu ne ko juttu lahul yawma bi ruuxi jox naa la sama ruux wal badan jox naa la sama yaram wa waladi jëkkati naa sama njaboot gépp teg ko sa loxo ñu defee ni foofu lañ yem mu ne ko wa waalidaaya ak sama ñaari waajur fena alal loolu nag nu ko ñëpp yëg bis ni ki tey mooy Sëñ Tuubaa moom kon xoolal joxe na ay waajuram joxe ay doomam joxe aw yaramam joxe ak ruuxam kon lu mu desewul dara lépp nag mu jox ko muy def ko hadiyatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye yem fa mu mujj naan ko ci mawaahibu naan ko laka lisaani làmmiñu sax jox naa la ko moo tax Sëñ Tuubaa comme dafa joxoon aw làmmiñam yonent sallallahu alayhi wa sallam moom làmmiñam moom rek la naan tudd laka lisaani ma al janaani jox naa la làmmiñu alxool bi wala udaani ka suaraay
bis ni ko tey nag doo ci mënti wax lu dul saw tur ba mujj mu naan ko laka yaa nabiyyu manazili yow yonent bi yàlla bi yow Mustafa al Karim kër yaa ngi nii jox naa la ko wa mawaatini jox naa la samay dëkk wa mawaadini jox naa la samay barab laka bilali muawwiza loolu lépp nag yow mi nga xamante ni yow yaay aji tedd ji yow rek yow yaa ko jagoo laka yaa nabiyyu manazili wa mawaatini wa mawaadini lépp mu ni ko hadiyatun lil Mustafa loolu nag joxe na ruux gi joxe xol bi joxe barab yi joxe dëkkuwaay ba joxe mawaadin mooy amaakin yi nekkuwaay est-ce que foofu lay am déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu waxoon ca tàmbali ga te xam naa ni foofu sax am na kenn ci mbokk yi ku topp émission bi nekk ba Paris ñoo ngi koy ziar di ko ndokkeel mi Cheikh Ahmad Bamba Gaye sëñ Omar di ko jàmbaare ci solos jataay yi wax ni ñu ni Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg yonent bi war nañ ci gën a yaatal ndax loolu gisuñu ku mel ni moom ku ko def wax ngir leeral rek aspect bëgg ni mu amee solo ci mutasawwifun yi loolu Cheikh Ahmad Bamba kon bu soobee yàlla dinañ ci ñëw danañ ci yaatal lu yaatu di ziar mbokk yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk Paris rawatina ku mel ni soxna Maam Jaara Njaay nga xamante ni kenn la ci ñun mooy koo xamante ni sëñ Mamour Amdi moo ñu booleeg moom mu doon ko baax doon ko bëgg Sëñ Tuubaa doon koo xamante ni xam-xam rek a ko ñor loolu lépp nag li muy tegtale mooy Sëñ Tuubaa moom ak bëgg buñ ci doon wax ba àdduna tukki duñ jeexal bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daan ko wax ni ko hab li nabii sanati wa shahri wa hab lahu sirri ridan wa jahri bëgg gii ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox ay addiya jàppal nag addiya ji nag tàmbali na tey sanati at mii dootuma ci jëlal benn bis wa shahri dootuma ci jëlal benn weer wa hablahu sirri ridan wa jahri mboolem samay biir ak samay biti jëlal jox naa la ko koo xamante ni bàyyeetoo bis bàyyeetoo weer moo tax mu mujjoon naan ko muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fadaxati dama mujj daal li ma yàlla defal muy ak nooflaay waaye ak coono lépp jox naa la ko waaye li nga xamante ni moom la ma yàlla defal ci wàllu balaaxa muy wàllu digg arab loolu tamit jox naa la ko addiya moo tax mujj nag naan ko fii ka zahabi fii ka iyaabi moo tax nag bis ni ki tey ci yow képp lay dem waaye ci yow képp lay dellu si moo tax xalim ak Sëñ Tuubaa mësta dañ ci jóg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam zahaban wa iyaaban loolu moom lay wax ci xasid ak mawaahibu naan ko fii ka zahabi fii ka iyaabi bila ixtiraabi lakantimaay loolu nag jural na ko ndax xam nga ni kuy joxe addiya di joxe ba mujj li nga am lépp joxe nga ko joxe nga sa njaboot joxe nga say waajur joxe nga say dëkk joxe nga say taalibe joxe nga sa lépp loo am ba mujj sax saw làmmiñ nga joxe ko sa xol lépp nga joxe ko ba mujj nag nga ni amatuma lu ma joxe nag ndax lépp jox naa ko sang bii di sama sang bi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye lu mujj def xam nga nit bu joxee ba amatul dañ naan fi laa ma dem dama yoroon jeex na Sëñ Tuubaa nag moom dani ñu mu àggee foofu gàll naa sama bopp bor boo xamante ni maa ko yore sama digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag at mu nekk dama koy def qad iltazamtu lahu warlu naa ko fii kulli ma sanatin ci at mu nekk maadaama aqli la fekk sama xel mi ngi ànd ak man daynal hadiyaati borub addiya Sëñ Omar borub addiya kenn mësu koo dégg ku du Sëñ Tuubaa amul ku am ci àdduna kuñ mas a gis mu ni warlu naa sama sëriñ borub addiya di joxe bis bu ne 365 jours yi nga ciy joxe addiya ba xam ni yow addiya ji nga war a joxe dafa des nga ni am na lu manqué léegi nag mënuma ko waaye dinaa ko jàppe ab bor loolu mooy daynal hadiyaati mooy borub addiya moo tax bu ko daan wax ni ko
hadiyati ya rasulallahi haaka bila raddin wa kun lii yaa man jaahu addi ji ma lay jox nag maa ngi lay ñaan rek nga dimbali ma xam naa ni sax yeyoo nga lu ëpp lii waaye nag xëy na lii moo fi jàppandi dimbali ma rek ba bu ma ko delloo hadiyati ya rasulallah haaka bila raddin wa kun liya yaa man jaahuhul jaahu mu mujj naan ko xus ya rasulallahi minni abadan maa ngi lay ñaan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jël addiye ji rek dimbali ma hadiyat yi waliya safwan abada maa ngi lay ñaan nag lii boo ko jëlee nga sellalal ma ko moo tax am na feneen fu mu koy waxee ci xasida qad aqani muy xasida gu yéeme xamante ni bu yàggul waa Tazawudu Subaan jàng nañ ko ci njàngin wu doy waar waaye ma ngi koy wax ci biir xasida ga naan ko baabal maziyati mooy yow yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam yow Moustapha xuz minnil hadiyata yaa maa ngi lay ñaan adde ji waaye dimbali ma rek jëlal ma ko xam nañ ni addi boo ko joxee dañ koy nangu waaye moom jàpp na ni li muy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa tuuti wala war na koo jox lu ëpp loolu mu naan ko baabal maziyati xuz minnil hadiyata yaa dimbali ma rek nga jëlal ma addi ji nga xamante ni moom laa lay jox muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xëy na du ñàkk ci jotaay ci ñëw danañ ñëw ci jëmmi xaside googu nga xamante ni moom la Tazawudu Subaan jàng loolu nag mu mujj nag gàllu ci borom ci boppam bor boo xamante ni daf ko def diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boru addiya ba mujj mu di ko jox addiya mbind mooy hadaayal mat danañ ci ñëw muy avant ma koy jox addiya ji mu dajale ay jumtukaayam yëpp jumtukaay yi bind yi big yi daa yi xalima yi ni ko yëpp jëlal def na jox naa la ko addiya mujj sax mu naan ko avant may yëkkati xalima gi di bind pas-pas bi ma am xam-xam bi mboolem xam-xam yi ma am yëpp loolu tamit jël ko jox naa la ko addiya loolu nag bi mu àggee foofu nag ñu naan ko nag addiya ji nga joxe daal xëy na ci waxeen wolof doy na kii sang bi li nga am yëpp jox nga ko est-ce que doyul mu ne nag kii li ma koy jox ba àdduna yi tukki doy daal di mujj daal di wax ni la misla li habibi amul kenn ku mel ni sama sang ba kon Sëñ Tuubaa kenn ci moom yamul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci moom mooy Sëñ Tuubaa kenn dolul nenn ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daan wax ni la misla li habibi amul kenn ku mel ni sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam kon foofu sëñ Omar mal nañoo yamadi ci jataay bi ci foofu ngir la ca topp dafa gudd te buñ ca duggee du àgg te mënuñoo boole ñaari jataay yi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag di sant bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi topp jataay bi ak ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla jataay bi dañ ko jàppe seeni jataayu bopp ñoo ñëpp nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu lépp luñ ci wax te bu ko nangoo mu defal na ko addiyey Serigne Touba moom buñ ko joxee rek dana ko jàllale ci sangam ba waaye dellu nag di ziar ak a ndokkeel suñu suñu sëñ daara mooy Serigne Boubacar Diop mi nga xamante ni mel na ni wépp xaraf fu ñu xam da ci ëpp li ëpp solo muy tàmbalik njàng moom moo ñu ko defal kon noo ngi koy ñaanal yàlla su maam yàggal ko fi suñu borom defal ko ak wér ba li mu def ci ñun ak ñi mel ni man saa su nekk ñuy feeñ wér di fas yéene di ko wéyal di tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa lu ñu ci am yal nañ ko yàlla boole ak moom ci barkeb Sëñ Tuubaa di sant nag njabootu waa kër Sëñ Saliou Touré yëpp nga xamante ni mel na ni ñoom ñëpp ñi ngi safoo jataay bi ñoo ngi sant ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ak safoo gi Cheikh Bamba Touré waaye di sant ñëpp waaye di ñaanal yàlla subhaanahu wa taala
Cheikh Abdul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon incha allahu taala ba suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.